أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وخديمه وسلم تسليما لقن لساني واحلل منه العقد واجعله ذاكرا وشاكرا أبد واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوير وقلبي أرشدا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته mbokk yi ñuy seetaan fii ci télévision Futurs Médias ñoo ngi leen di nuyu bu baax di leen ziyaare ci weeru tedd wi ñu nekk muy weeru koor di leen ziyaar bu baax it ci jamono ji ñu toll ci weer wi muy fukki fan yi nga xam ne moom mujj ci weer wi di fukki fan yu bari barke di fukki fan yu bari ngëneel ñu leen di dalal jàmm it fii ci dëkk bu sell bi di Touba di dëkkub Cheikhul Khadim radiyallahu anhu di leen dalalee jàmm it fii ci Madiana ci kër Serigne Abdou Samad Mbacke moom Serigne Chouaïbou ñuy yëkkati kàddu yi nuyoo yooyu ak ziyaar yooyu nag di ko tàmbalee ci Maulana Cheikh Mouhamadul Muntaka mi nga xam ne moo fi nekkal Cheikhul Khadim di ko ñaanal suñ borom kàttanal ko te dëgëral ko te guddal fanam te barkeel mboolem ay yëngoom ba mot li yéene yi mu am yëpp ngir diggeel Cheikhul Khadim di yëkkati ay kàddu yu cantit di ko jagleel Serigne Abdou Samad mi nga xam ne moom la ñuy amalee jotaay bi fii ci këram lépp ci ak saytoom ñu ko ci sant bu baax ci taxawaay bi ak mboolem taxawaay yi am yëpp rek ci yoo xam ne yu jëm ci yoon wi la ak njàngaleem sëriñ bi di jottali bu baax it ay kàddu yu cant ak nuyoo ci rakkam Cheikh Mouhamadul Bachir mu Cheikh Abdoul Qadir moom it di jaar ak moom foofu rek di ko ñaanal suñu borom kattanal ko te barkeel ko di leen dalal bu baax it ci jotaay bi nga xam ne moom la ñu nekk ak yéen ni tey muy jotaay boo xam ne it li ko wund rek mooy xam ngeen yéen ñëpp ne jamono ji ñu nekk muy weeru koor rawatina ñaar fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru koor wax nañu ne Cheikhul Khadim radiyallahu anhu ci la woote woon wooteem bu rëy bii nga xam ne moo mujj siiw bañ koy woowee yoonu murit ci la ko woote woon kon muy xew-xew bu mag boo xam ne bu am solo la ci ñun waa kër sëriñ bi xew-xew boobu nag del si gii mu del si tax ñu amal jotaay bii tey te li ko tax a jóg rek mooy fàttaliku xew-xew bu rëy boobu ñu wax ne nag waras naa kon amal ab jotaay boo xam ne woote boobu sëriñ bi woote woon ca Mbàkke Kajoor kon danañ def jotaay boo xam ne dañ ciy fàttaliku woote boobu mooy lan dëgg-dëgg ak bi mu jógeeg léegi nag lu mu jural julliti Sénégal ak julliti àdduna bi yëpp kon muy waxtaan wu am solo boo xam ne jamono ju ne waras na ko waxtaane waaye jamono jii nga xam ne nag mi ngi tombeek fi ko sëriñ bi doon wootee ci la gën a yell waxtaan wi nag incha allahu taala danañ ci ànd ak ñeent ci ay mbokk ay borom xam-xam ñoo xam ne ñëpp xam nañ leen fii ci dëkk bi nekkatuñ ñu ñuy présenté fenn ci yoonu murit ak ci réew mi ñoom lañ fas yéene seqal waxtaan woowu muy Serigne Ahmadou Mbacke Daarul Moxti féete ma ci ndeyjoor ak Oustaz Serigne Mbacke Abdourahmane ak ñi nga xam ne it maa leen féete seen ndeyjoor muy docteur Abdoul Ahad Sané ak docteur Serigne Khadim Silla ñoom ñooñu lañ fas yéene àndal waxtaan wi danañ ko waxtaanee nag ci anam goo xam ne anamuk tënk rek lay doon ndax loolu xaju sax ci ñaari jotaay rawatina benn jotaay waaye danañu waxtaan ci Cheikhul Khadim danañu waxtaan ci wooteem bi mooy lan dëgg-dëgg waaye danañu tëjee waxtaan wi nag woote bi mu jugee ak léegi lum juralagun Sénégal lum juralagun lislaam lum juralagun julliti Sénégal kon ci tàmbali rek danaa jox mbokk yi kenn ku nekk mu nuyoo bu gaaw ñu fas yéene dugg ci waxtaan wi sëñ Ahmad bismillah أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وخير خديمه رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي أرشدا mbokk yi ñuy déglu yëpp ñoo ngi leen di nuyu di leen ziyaara di jiital ci siyaar bi nag suñu kilifa yi nga xam ne ñoom lañ bokkal jataay bi di leen jégglu bu baax itam ci jataayoo gi xëy na ndigal li nga xam ne moo nu fi indi rek moo nu booleeg ñoom ñu leen di siyaar loolu di am mbégte ci janloog ñoom. jërëjëf kon sëriñ Ahmadou Mbacke moo ñuy waxtaanal ci Cheikhul Khadim radiyallahu anhu ak nu mu daa yare kon dañuy tàmbalee rek ci sëriñ Ahmadou Mbacke Daarul Moxti sëriñ Ahmad nga ñëwal ñu rek ci ab tënk ci aslëf ci jikkooy sëriñ bi waaye rawatina nag ak bëggam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bismillah jërëjëf sëñ Mamour bismillahi rahmaani rahim ni nga ko waxee rek si Ahmadou Bamba radiyallahu anhu wa ardaahu yàlla na ko yàlla fayal di jëmm joo xam ni sunu borom ci moom moo ko waajal tànn ko boole ko ci jaam ñam sopp
baaxee na ko itam nun ñi nga xam ne ñoom ñu maanaam baaxee ko àdduna sépp sax la bëgg a wax mu doon koo xam ne mi ngi feeñ ci atum 1200 ak juróom-ñaar fukk tolloog 1854 ay waajuram ñu xam lañ sëñ Mamoor Anta Sali doonoon borom xam-xam doon ab faqih ku doon koo xam ni ku ñëpp xam la ci Kajoor ak ci réew mépp ay waajuram mu jigéen itam muy soxna Maam Jaara Buso doonoon nit ku ragal yàlla ku fonk taxaw guddi ngir dundal guddi yi bari woon lool ay jaamu yàlla bari woon xam-xam itam doon koo xam ni moom Sëñ Tuubaa aw askan wu sell la ndax dafa càllalu ba ca rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ni ko borom xam-xam yi waxe mu amoon ay meloon nag yoo xam ne yu fës la ndax da doon jëmm joo xam ni Cheikh Sidi Ahmadul Lismu ci al maqalaat fil xaadisaat dafa wax ne moom ku ko mas a gis rek da nga koy sopp ndax yàlla laqad afraga allahu subhanahu alayhi al jamal yàlla dafa sotti mboolem lu di taar ci xar kanam boobee nga xam ne ku ko gis rek wala nga jotee ak moom da nga koy sopp léppam dafa taaru ay jikko yu rafet la woon kàddoom sax kàddu gu neex la woon gu suufe amoon nag jëmm ju tuuti nga xam ne mëne su ko misaal ci guddaay mëne su ko misaal itam ci gàttaay dañuy wax digg bi nit waxtu wu ne itam xet gu neex moo daa bale ci moom mësula toog itam lu may daa jublu penku dafa am yoo xam ne da ko def fu mës a toog penku la jublu ak colam itam col gu weex moo ci ëppoon ab doxam dox bu gaaw la woon lim daa defit li ci ëpp ci kattan la ko daa defee naari gànnaar yi an ida kabbara an quwwa bu mësaa kabbar ci jàkka ji ñëpp koy dégg waxam itam wax jëpp digle lu baax la ak tere lu bon ak tudd yàlla waaw am njàngam it jërul ñu ci taxaw lool xam nga ne sëñ Mamour Anta Sali da ko teel a jox ki jox tafsir Mbàkke Ndumbe ginnaaw ba itam dem na ci loxoy sëñ Bousso bi sëñ Bousso bi moom sax moo ko tàmbalil njàngum xam-xamam ginnaaw ba itam jaar na ci loxoy sëñ Sàmba Tukulóor Ka ginnaaw ba itam daana dem ci alqaadima Jaxate Kala di fa wecceeg moom ci wàllu xam-xam ginnaaw bi itam Cheikh Mouhamad ibnu Mouhamad al Karim Daymaani itam am na lu mu jële ci moom ci xam-xam kon jaar na ci ñu bare nekkoon koo xam ne itam dafa teel a sotti ci jaamu yàlla yàlla da ko waajal mu feeñ rek li Cheikh Mouhamadul Basir wax ne xuliqa rabbaniyan ba mu feeñee rek la nekk ku bëgg yàlla koo xam ni dafa seey ci bëgg yàlla ak jegeñ lu ko ak jaamu ko ba tax na ak jaamu yàlla ku ko teel a min la ak ragal yàlla sax misaal la ci woon dañ ci daa joxe misaal ci ragal yàlla ak sàmm ak maandu ne kon ku bari ay teggin dëgg itam rek moo doon ay waxam daw ko ñeeblu itam waaye ku bari woon yërmande la itam lum daa defit day wax bismillah njëkk moo xam lu mu mën a doon rek faaw mu wax bismillah tayaamun itam da ko fonkoon mooy li muy def lépp mu di ko defee ndeyjoor maanaam bokk na ci jaamoom yàlla mooy waxtu yëpp ci njëlbeenu waxtu la ko julli mësta julli waxtu ci digg waxtu wala ci mujj waxtu mësta julli itam te jàppul Cheikh Mouhamadou Bassir wax na ne daa wax ne man du ma jëfandikoo ay seel du seeli diine du seeli aada dane seeli diine mooy menn njàpp nga julli ci ñaari julli loolu mësu ko def ci dundam moo tax julli gune ak njàppum boppam waaw nekk noonu itam ku bari woon lu muy woor la bu wooree itam ni ko Cheikh Mouhamadou Bassir waxe lim daa doge dawut weesu ay góoxi ndox yu tuuti ak tibi baraay wala yu demee noonu mu nekkoon koo xam ni mësta nongoo jëfandikoo ruxas yi yomb yi ci diine waaye nag dawu ko digle buy digle xëy na la gën a jàpp ni lay wax waaye moom li muy jëfee ci boppam mooy la gën a kii ko nit jëmm la joo xam ne Sëñ Tuubaa mooy koo xam ne mësula am guddi gu mu deful xiyaamu leen guddeem yi ci kaw suuf yëpp xanaa njëlbeen nga ci mën a seete waaye Cheikh Mouhamadou Bassir nee na xiyaamu leen yi moom da ko dëkke woon guddi yëpp da koy taxaw di ko dundal ak di fanaan jaamu yàlla léeg-léeg mu jàngal Alxuraan léeg-léeg mu julli léeg-léeg muy bind wala yu demee noonu kon ko loolu mooy ak gàttal mënoon nañoo wax ci ay jikkoom ku teel a dëddu adduna la ku teel a doylu la itam ku teel a wegu la te itam mënoon a muñ lool te sawar lool itam te ay waxamit waxtu ne wax lay joo xam ne day dëggu te wér te gàtt te làmboo njëriñ yu bare bari foo ko fekk nekkoon ku tabe itam alalam waxtu ne
day joxe boo xam ni joxe ku ragalul ak ñàkk la mu nekk koo xam ne ci yàlla kese lay bëgg xubbiya fillaahi wa buxdi fiihi lii aw salama kuntu astafihi loolu la wax mësula jàmbal itam dara lu may suñu borom tabaaraka wa taala lu xew rek yàlla ca yàlla la koy delloo moo tax moom noon yi ak bi mu jàppanteek ñoom it mësuñu koo delloo ginnaaw ci lenn loolu it moo indi fuqaraaw yi defoon ko baytu maal rawatina ñi nga xam ne mën nañoo jàng alxuraan wala ñu mën ko bind ndax ab kaamil fi ne foog ku ma sa indile mu wecc ko ak loog ko jaay rek waaw kon loolu moo ko defoon sëñ Basiiru wax na ne am na xeet woo xam ne moo leen xeetali te mooy ki ñuy wax Biram Koddu Maram Jóob keroog bi mu jébbaloo ci moom ña nga xam ne ñoo nekkoon ci loxoom ci ñañ jàppoon ci xareb Samba Sadio xam nga da ko digal mu yewwi leen bañ a jël ñooñee bañ leen a def maanaam ñu libéré leen goreel leen loolee Cheikh Mouhamadou Bachir wax na bu dee diggam ak nag ak bëgg rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam loolu moom mën nañ ne moo dëgg dundam maanaam Sëñ Tuubaa ak dundam lépp ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam la ko jeexal ak liggéeyal ko ak bëgg ko léppam da ko daa def addiyee rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne jumlatu maali wa midaadi wal qalam hadiyatun lil Mustafa baabi niam wax ne lépp lu ma am rek def naa ko addiyee rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam noonu la daa wax ne juttu lahul yawma bi ruuxi wal badan wa waladi wa walidayya fil alan jox naa ko sama ruux jox ko sama jëmm ji jox ko samay wayjur jox ko sama njaboot yëpp jox naa ko addiyee moo tax léppam da ko defoon ba ci kër yi mu dëkk da wax laka yaa nabiyu manazili wa mawatini wa mawadii laka bil ali mutaawida bërëb yi mu am ak lépp addiyee rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam la woon moo tax benn bànneexu adduna la amoon muy muhammad sallallahu alayhi wa sallam li mu wax ne muhammadun zinatu dunya wa laddatuha salla alayhi alladil bahrayni qad maraja moom dana wax ne nit ku yàlla jox lu doy dangaa war a doylu te man yàlla jox na lu doy sëkk ndax bëgg naa rasulullah sallallahu alayhi wa sallam te loolu dara ëpp ko solo ci kaw suuf ghanimtu hubbal mustafa wa aktafi bi daaka fal mu'ta kafaafan yaktafi loolu wax na ci lu bëree bëri loo xam ne waxtaan nañ ko ba tey daana wax ne yonente bi rek moo yitteem ci lépp nabiyuna al mustafa xayrul wara garadi fi kulli shay'in wa ma yabaahu abaahu waaw nga xam ne moom yonente bi lay dàkk ci lépp mbir mu ne lam cay seet mooy rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam bu dee ci tudd yàlla sax nga xam ne moo gën a mag nga xam ne ak jaamu yàlla gis na bayit boo xam ne da ci wax ne maanaam liman bihi nudimu dhikral ahadi maanaam yonente bi ci yonente bi la ñuy jaare ngir tudd yàlla subhanahu wa taala ak li mu màgg-màgg moo doon wéttalam muhammadun dhikruhu unsi wa mafrahati wa nuuru qalbi wa aadai wa raxaati gis nañ itam yitte ju rëy jum def ci bëgg a aji màkka ak dundam waaye yàlla dogalu ko ndax dara wax ne moom kulla zamanin la azalu atlubu liqaahu wa artaji wa arghabu maanaam yitteem moo doon dajeeg rasulullahi ba mu ko bënutit yitteem mooy ziyaare ko arju bi rahmatihi l muhdaati sayidina zawri madinatahu daara rayaxini daarun mata ma yazurha zairun li hudan yasaat hiya daaru daarul xaqi wa dini loolu it gis nañ lim ci jànkonte ak lim ci wax nga xam dafa amoon ni gàllankoor boobu léeg-léeg mu ne bakkaar la léeg-léeg mu ne sikk la léeg-léeg mu ne lii moom xam naa bakkaar yu rëy la yu ne ci man moo tee mënuma aji ba di ko jéggalu yàlla gafaaru lighfir dunubi wafku kan kabali bi man alayya li tarki zawrahu aaru mujj di gàcce ci moom ñàkk gi mu njàkk dem siyaara ji rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam dundam gépp itam liggéeyal rasulullahi la sallallahu alayhi wa sallam gis nañ moom ci mbindum sëriñ bi booy xool day mel ne ci ñeenti anam la doon liggéeyale yonente bi sallallahu alayhi wa sallam te mooy topp sunnaam ak tasaare diine ji jàngale ko ba mu àgg ci ñëpp ak itam di ko tagg sax ci di ko tagg ak itam di julli ci moom waxtu ne salaatu sitta bi madhi sitta taatihi batta maati say gis nañ itam jëmmi liggéey boobu muy liggéeyal yonente bi day wax ne dara taxul lu may bëgg rasulullahi rek dëkku ci leneen bëggul ay maqaama wala daraja wala leneen lu may ngir gërëmloo jëmmi rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam daani li ixdaami nabi xubbu daatihi moo taxit lépp lu laal ci yonente bi rek noonu la ko bëggee woon alquranul karim bi nga xam ne ci yonente bi la wàcc gis nañ ne noonu la ko bëggee woon dara wax ne kitaabu rasulillahi wirdi wa raaxati ci la ab noflaayam nekkoon ndax lim jaar ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam bu dee xadis yonente bi itam noonu la ko bëggee woon dara wax ne xadis yonente bi
dina wax ne mooy delluwaayam mooy ay xam-xamam mooy léppam loolu wax na ci lu bare bare njabootu yonente bi aalu bayti rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam noonu leen bëgge woon jullit ñi itam noonu leen bëgge woon xeetu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam noonu la bëgge woon bisu gàmmu bi itam noonu la ko fonke woon ngir ne ndax ci la yonente bi feeñ ndax danaa wax ne bis boobu sax moo gën a màgg ci bis yëpp maanaam shahru rasulillahi bahjatu shuhur la daa wax mooy taaru weer yi ndax ci la rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam feeñ mi ngoog noonu la fonke woon saxaaba yi ndax li ñu àndoon nag rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam noonu itam la defoon ci mboolem loo xam ne rek taq na ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam kon mën nañoo gàttal foofu bañ jël ci waat jërëjëf tabaarkalla sëriñ Ahmadou macha allah xamle bi leer na lool donte tënk nañ la waaye li nga wax rek ab junj la ci la ca des ci ne sëriñ bi fu ñuy natt mën nañ ne mooy alxuraan rek lépp lu alxuraan daa nett li ci gaañu baax ñi sëriñ bi làmboon na ko kon bu ñu xoolee alxuraan rek mooy gis nañ sëriñ bi lii nga daane lay wax ci it muy lu am solo muy sëriñ bi ak fi mu àggoon ci bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lii nga ci leeral yaatu na lool xam naa kon damay ñëw ci sëñ Ahmadou nag lii sëñ docteur Abdou Lahad doon wax muy li sëriñ bi jàngale nga ñëwal ñu nag ci sëriñ bi nu mu daa tarbiya mooy lii mu bind ci téere yi fu mu daa jaar nag ba gaañi di ko jëfee. jërëjëf sëñ Mamour jërëjëf Baye Sëriñ ak Cheikh Abdou Lahad ak docteur maa ngi leen di delloo jéglu bu baax a baax si Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu tarbiya ni docteur waxee léegi rek du lum sos lu fi nekkoon la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daa ko jëfee diggam ak saxaaba yi mu ñëw nag donn ko ci loolu moom it di yonente bi digal ko rabbi asxaabaka bil himmati wala turabbihim bi darsi maanaam mooy li alquran di tudde tazkiya maanaam même ci alquran sax dangay gis jihaad wa jahidu fillahi xaqa jihaadihi walladina jahadu fiina yi nga xam ne njëkk madina la nga xam ne màkka la wàcc jihaad boobu jihaad fillahi loolu borom xam bi dañuy wax ne mooy jihaadu nafsi rek ak nit ki nan lay defee ba jànkonteeg boppam tàggatu ba xolam sell ruuxam sell ngir mu mën a kii moom it alxuraan da ko tuddee léeg-léeg tazkiya gis nañ sudu maam Ibrahima alayhi salaam moo ñaanoon rabbana wab'ath fihim rasulan minhum yatlu alayhim ayatika wa yuallimuhum alkitaba wal hikmata wa yuzakkihim moo ko ñaanoon yàlla wàcce fi koo xam ne da leen di jàngal di leen tazkiya foofu la mujjee waaye suñu borom bi mu nangoo ñaan gi wàcc sayyidina Muhammad tazkiya bi la jiital moo la xamul solo si ndax dafa wax ne laqad manna allahu ala almuminina id ba'atha fihim rasulan min anfusihim yatlu alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yuallimuhum alkitaba wal hikma loo ko ñëw tazkiya boobu nag mooy defar nit sellal ko sellal bakkanam loolu nag sëriñ bi am na yoon wu mu ci daa jaar boo xam ne ku ma saa ñëw ci moom la jaar loolu nag yoon woowu ñu ngi ko tànqe ci li Cheikh Mouhamadul Bachir bind ak Cheikh Mouhamadou Lamine Diop Dagana ak lenn ci mbindi sëriñ bi gàttal gi nag mooy képp ku ma saa ñëw ci moom xam-xam lay jëkk ak yow sëriñ Bachir dafa wax ne awwalu maa yaxuduhum bihi maa li muy jëkk ak yow mooy jàng loolu xam-xam jàng moom mi nag seetewu ci woon kenn waaw ku ñëw dana la jàngaloo xam-xam yi ni nga ko waxee dafa warlu woon taalifal leen loo xam ne danañ ci mën a xamee seen diine Cheikh mu sëñ Muntaqa wax na ci téereem boobu wax ne maam Cheikh Ibrahima Fall bi mu ñëwee sëñ bi Risaalatu ibnu Abi Seydin moom la ko sëñ Tuubaa njëkk a jàngaloo wax na sëñ Muntaqa moo ko net li jëlee ci sëñ Basiru kon njàng moom settiwu ci woon kenn ku ma saa ñëw rek dana dugal ci jaara ji ngay jàng boole koog nag liggéeyu bi nga xam ne day defar yaram tàggat xol dugal ci yow jëmbat ci yow li ñuy wax ak woyof mooy al amalul badaniya loolu it mooy ñaareelu mbir mi nga xam ne ku ma saa ñëw dana ci jaar ak yow ci gàttal rek ñetteel ba mooy sëñ Basiru nee na wala Cheikh Mouhamadou Lamine Diop sax moo ci gën a leer mooy alhamdu ala dikril kathir maanaam tudd yàlla gu bari ndax moom dara wax ne murit bi genn dund la war a am aw ñaamam wenn la war a doon muy tudd yàlla xayru taami lil muridi saliki dawaamu dikri dil jalalil maliki moo tax sëñ Mouhamadou Lamine Diop da wax ne ñoom bi mu ñëwee da leen a jaare ci yoonu tàggat leen ak ñimeb xiif ndax dara sëñ Tuubaa dara wax ne murit bu fekkee day lekk-lekk gu bari malayka yi
buñ gisee murit boo xam ne day xewlu gu bari dañuy jooy ngir yërëm ko xam ne kii du àgg ci la bëgg wa axbaru anna malaika al jalil tabki ala al muridi in kaana akul moo tax da leen tàggal ci ñimeeb xiif ak ñimeeg wéetaay ak ñimee tudd yàlla gu bari ak moytu jaxasoo rawatina nag diggante góor ak jigéen loolu da ko daa moytulu bu loolu itam bokk na ci lam ci daa teg mooy fatmu nafsi sëñ Bachir wax na ko fatmu nafsi mooy dëdd loola nga feral sa bakkan ci mboolem xoy-xoy adduna yi fexe ba sa xol maanaam da nga ciy génne adduna dañ sëñ Tuubaa daa wax ne dañ koy jëfandikoo waaye kenn du ko tàbbal ci xol bi moom yàlla rek moom nga cee dugal bu ko dee ngay feral sa bakkan ci xoy-xoy adduna yi moytu bëgg daraja moo tax ak woyof ci murit la bokk ak bëgg alal rawatina bëgg alal gu sax ci xol loolu sëñ bi da ko daa teel a dindi ci ñoom ak itam di leen digal waxtu nañu nuuru ci jëf yu baax nga xam ne seen jëf yëpp dañ ci yéenew yiw di ko wax di ko jëf ci lépp nag di nattale seen lépp nag ñu dëppale ko ak sariya loolu la sëñ Bachir wax sëñ Bachir neen loolu buñ ci saxee day àgg ak ñoom nag ci digg def li ñuy wax fahmul musaawaat mooy di jataay ak ñoom di leen leeral ni nit ki li muy gën a nit lenn la mooy ragal yàlla gën ko ragal yàlla waaye du aw askan du leneen id akramul ibadi inda allahi aktharuhum taqwan bila ishtibaahi wala sëñ Tuubaa wax moo tax sëñ Tuubaa dafa fekkoon ay classe sociale yu fi amoon lu ñuy wax géer ak ñeeño ak jaam loolu ay classe la yu fi amoon waaye ci biir ñi sëñ bi yar classe yooyu jeexoon na ci maanaam da ko dindi woon ndax da leen daa boole ci ay sëy di leen boole ci ay liggéey di seet liggéey yi ñee daa def ñu mu di ko defloo ñi nga xam ne ba xawuñu woon jàng mu leen di jàngaloo bu mujj classe yooyu raaf ci biir murid gi ak ñi nga xam ne ñoom la sëñ bi yar boole ci nag teggin nag jëfandikoo teggin ci lépp ndax sëñ Tuubaa dara wax ne teggin ñaar la am na yu dox sa diggante sa borom yooyu leeral na ko ci Masaalikul Jinaan waaye am na yu dox sa diggante ak mbindeef yi moo tax mag ñi da leen daa yar ci ay teggin da daa feeñ ci seen lépp ci seen i wax ci seen i jëf ci seen i axwaal yëpp maanaam teggin mu wërta yam rek ci sa jëmm waaye dafa war a feeñ say wax war a feeñ ci say jëf war a feeñ ci axwaal yi nga xam ne yaa ngi koy woote ci sa bopp sax teggin war na ca feeñ lu ci ne itam sëñ bi jàngale na ko sëñ bi dara wax ne teggin mooy maye yàlla dara wax ne jaamu yàlla yi moo lay may àjjana waaye yàlla nag boo ko bëggee am teggin moo la ko may loolu wax na li annahu bihi ila rahmaani yasilu abdun wa ilal jinaani wax na ne diine buñ ko xaajoon ñetti xaaj ñaari xaaj yi teggin la loolu mooy kon lim leen daal boo boole koog nag léeg-léeg mu jataay ak ñoom ci jataay yooyee nag la leen di jàngal diine ci ay tomb di leen ko jegeeñal di leen tarqiya di génne ci ñoom taxliya mooy génne ci ñoom mboolem sikk yi dugal ci ñoom mboolem lu baax laabal seen xol laabal seen xel def di leen suub nag ci jam'ul himmati ala llahi seen yitte jëpp ñu dajale ko mu jëm ci yàlla subhanahu wa taala ak yu ni mel. ok jërëjëf sëñ Ahmad ñoo ngi lay sant bu baax tomb bi liñ ki leer nañ luñ ci dolli rek da koy gën a lëndëmal sëñ Ahmadou ci ñaari minute rek ñu yëkkati jotaay bi incha allah. waaw sëñ Mamour xanaa sant rek. bismillah ci jotaay bi xam ne sëñ Tuubaa mooy loolu géej li goo xam ne du fer. géej li goo xam ni kenn ku ne wet ga nga ca dikkee rek ngay xam. keneen a nga ca geneen wet boo gisee maanaam mawduwaat yi nga fi wax yëpp bu ci ne maanaam mënoo caa indi sa asaka ja ci li nga xam ne moom la kenn ku ne waajal kon yàlla may tawfiix yi nu mën a topp ci ay tànkam roy ci ay ndigalam sëñ Bay Jax dara wax ne murit dëgg yombul la yombay nga wax ne man ab murit laa te doo ab murit kon murit du lu yomb du lu woyof itam faaw itam murit dafa bari loo xam dara moom laaj na ko loolu nag yàlla na yàlla may tawfeex yi man koo jëmmal Sëñ Tuubaa ku ma saa dikk ci moom am na net li boo xam ne mi ngi ci majmaa mag bi dañ ko arabal cosaan la wolof la dara wax ne murit ñi ngeen gis ci àdduna ñëpp xam leen ne ay murit lañ ñenn ñi ñoo ñëw ñenn ñi ñëwaguñ ne nag murit bu ñëw nag mi ngi mel ne liir buy doo ko juddu ni muy mel ne liir buy doo ko juddu xam ngeen leen lu mën a jëfandikoo lu may meew mi balle ci wenn ndeyam ñu ne ko xamuñu ko mu ne leen liir buy doo ko juddu meew mi balle ci wenn ndeyam rek wala soow mi balle ci wenn ndeyam rek lay mën a jëfandikoo murit nag noonu la mel maanaam buy jëbbaloo itam suñ doyloo sëriñ bi yem ci moom
topp ay ndigalam bàyyi ay terem wa tarku li'tiraadi mutlaqan noonu mu ko waxee ca bayt ya loolu mooy li koy jariñ Sëñ Tuubaa nag dara wax ne man maay seen ndey loolu mooy maanaam wax ja te man sama soow du jeex mukk te ku ci nàmp di nga màgg di nga am kattan te di nga barkeel daal di wax nag ne ku ñëw fi man na nga fexe ba sax fi bañ feral leen mooy tërbiye gi jël taxaw gi ngay taxaw moom feral gi mooy bu ñëwee ba yewi la nee nag kuñ ci feralit na nga moytoo mëq suuf ndax boo mëqee suuf mën ngaa feebar te boo feebaree mën ngaa faatu mëq suuf nee na mooy adduna ak waa adduna daal ne liir itam xale bu nawet bu gisee ndeyam du am soxla ci keneen ku may moom kon loolu taalibe yi loolu mooy doxin wi mooy doy loo sëriñ bi waaye nag fexe ba li sëñ bi bëgg ci noonu di suñu yitte bëggu sëñ bi itam ñu jiital ko ci lépp ci jéem a jëfe ay ndigalam bàyyi ay tereem jërëjëf jërëjëf sëñ Ahmadou jërëjëf mbokk yi ñuy doon topp ci télévision Futurs Médias kon waxtaan waa ngi noonu ñu doon waxtaanee woote bi nga xam ne Cheikhul Khadim radiyallahu anhu moom la woote te woote woon ko ci jamono yi ñu toll muy ñaar fan ak juróom-ñaar ci weeru koor ca Mbàkke Kajoor woote boobu mujj bañ koy woowee yoonu murit waxtaan wi nag ci tënk rek mooy feeñee na ci ne sëriñ bi lii mu doon woote lislaami kese la menn mbir a ko taxoon a jógit mooy defar nit ñi ci turu diine li fi sëriñ bi ba ci xam-xamit patrimoine la bu riche boo xam ne jullit ñépp mën nañ cee jariñu loolu nag ñi ci jiitu mooy waa kër sëriñ bi feeñ na ci biir waxtaan wi it ne sëriñ bi mbokkuk lislaam gi daana ko digle te daana ci taxaw te lim ci jëf moo ëpp foofu lim ci wax feeñ na ci biir waxtaan wi it ne jot na nag ñu jël sëriñ bi wan ko àdduna bépp bañ jot ci ndax ñu mën cee jariñu anam gi ñu leen koy joxee nag bi ci gën a jege mooy ñuy jëf ñuy gis mooy li sëriñ bi daa wax ñuy di ko jëf ñuy gis ndax sëriñ bi moom njariñul kese la wala yawma billahu yu'in man sha'ahu wa fi ghadi ne suñ borom njariñul mbindeef li la ma def njariñul mbindeef li la ma def loolu nag kenn ku nekk ci ñun rek daa war a gëm ne mission boobu moo ko war a joxe kenn ku nekk na gëm ne moo ko war a wane ba ku ko gis bu jëflanteeg moom ku ko seen gën a naw sëñ bi képp ku jëflanteeg moom gën a fonk gën a wormaal gën a wekk sëriñ bi ak waa këram kon ñoo ngi feddaliwaat kàddu yi cant yi di sant sëriñ Abdou Samad moom suñu Chouaïbou bu mi nga xam ne waxtaan wi fii lañ ko doon defee ci këram di sant rakam sëriñ Cheikh Bachir Mbacke Abdoul Khadir di ñaanal sëriñ Mountakha Mbacke mu yàgg fi lool te wér suñ borom kattanal ko te barkeel ko kon jërë ngeen jëf ba beneen yoon incha allah